wax aslamtu nafsi itam di murid talib Sëñ Tuubaa kon lu yàq tariixa bi su ma ko xamee war naa jox su ma yor dante Sénégal di citoyen yi kon loolu taxoon ma yëkkati sama kàddu kon référendum bi la nga jëkkoon wax yii rek la diine ji ak tariixa bi ak réew mi défendre sama kemt lay kàttan réew mi nag politiciens yi bu ñu rey ñoo ko bëgg a yàq bu caaxaan jeexee dëgg des ñoo bëgg a yàq réew mi yàq nañ nag lu ëpp ci njabootu réew mi ba ñu bari yàqu di wax lu ñu war a wax di def lu ñu war a def di dem fu ñu war a dem bi fi Abdou Diouf ak Senghor nepp ak ba ci njëlbéen ak Abdoulaye Wade population Sénégal ay xar lañ ba ma waaye nag léegi ay gaynde lañ gaynde nag kenn du ko tiital kenn du ko xupp génération bi 2000 jëm ba léegi xale yëpp yeewut am nañu fit te jàng nañ ba xam te yeewu nañ boo xam ne kenn mënta tax ñu nelaw am nañu fit jëm ba kenn mënta tax ñu ragal moo tax ku jëflante ak ñoom da ngaa war a jëflante ak lu leer taalibe Sëñ Tuubaa bari ci lool ay jullit bari ci lool bu suñuy kilifa waxut itam am na raison bu leen tee wax ndax léegi ku yëkkati sa kàddu ñu yàq sa der te ba muy ñoom kese muy neex dañoon benn sëñ wax bu benn kilifa dina wax nañ ñu bàyyi ak suñu politique ku ci wax sax ñu saagal wala ñu defal neen ba li ëpp ci kilifa yi ñimeetu ñoo wax ngir sagal seenub der te ñoom de lañ daan def yàlla lañ ko digal man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa in lam yastati' bi qalbihi suñu kilifa yu mag yi dañ daan yëkkat seen kàddu te wax lu ñu war a wax waaye léegi nag ñii fi nekk di ay politiciens ñoo jëñ ay xale ñu leen di saaga ak a toroxal te koo bëgg mu bëggal ni nga bëggee teraanga da nga koy teral waaye koo bëgg bañ mu bañ la ni nga toroxal da nga koy toroxal mu dem nag ba bëgg a yee fitna te suñu borom nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa yonent bi wax ne al fitnatu naa'ima laxana allahu man ayqaza kon ki ñu war a waxal mooy ki jiite réew mi ndax lépp ci loo xam ne nekk gënul nit ñi ndey gënul nit ñi bàyyi ëpp leen xam-xam yàlla tànn ko def ko muy buur mu jiite ñëpp nangul ko kenn fëkkastalu ko mu tolloon ci ni woon day wàññi mandat yi def ko juróom ba muy waaj a jeexal ñëpp attaque ko ndax yaa waxoon nangam mu ne la waa nangam ba dindiwu ko ñu bàyyi ko mu def juróom-ñaar mu ni amaat beneen mandat muy juróom mu ne bu jeexalee muy day bàyyi kon nag bu mu jëfandikoo doole bu mu jëfandikoo sañ-sañ ndax man mii moo tasew nag moom dañ may wàcce fee bu tasew nag sama kilifa dañ koy wàcce fële bu tasew nag ñeneen dañ leen di wàcce fële bàyyi ko mu jàll bañ lay tàngal kafteeru kaf waxuñu la nga naan lépp bañ lay reyoon ndax te waxuñu nga lekk lépp ndax xajul ci biir teraanga yi yaa moom kafe gi yaa moom kafteer bi ak teraanga yi yow lañ reyal nag daa war a doy sëkk comme yor na réew mi fukki at ak ñaar te jàpp naa ne kenn du ko yor fukki at ak ñaar ndax ñaari juróom lañuy wax muy fukk ko yor moom ko yor war naa doy loolee buñ taajeem ndox nag ñëpp war caa naan nga naan ñaari pot bëgg a dolli ñetteel nit ñi dañuy tey sa loxo lii moo indi coow li xaw ma nag àqilwaa waaye moom li mu war a def dañ ne bu ñaawoo dikkee na nga féete rafetal sa wàll te ñaawoo gi bëgg a ñëw nag te am na lool jaas yi faju ko fital faju ko ngànnaay faju ko xale yi fi ñu toll nii dara mën leen a dëpp te lépp loo xam ne jaas yi moo ko tëral wala fital moo ko tëral su fital nga tëddee loolu day jógaat kon man waxtaan ak ñi mu ko seqal ba tënk ndax yonente bee gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo wax ne suñu borom da koo wax ne wa saawirhum fil amri wa izaa azamta fatawakkal alallaahi daa jëkk a wax fa bimaa rahmatin min allaahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lanfaddu min hawlika ci yërmande yàlla moo tax nga mokk kilifa dafa war a nooy ba noppi dëgër leet ba noppi xat ñaar nag bu ñuy xëccoo ku jëkk a bàyyi rek gañe nga te moom mi ngi xëccoog mbooloo kon moo war a bàyyi mbooloo mi tooñ ñu ko de seen àq lañuy laaj te mu jël na àqam mu noppi kon nag li gën ci moom gën ci réew mi mooy mu dem ceeg rafetal fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasrihun bi ihsaan comme wax na fu ne waxati fu ne te nit nag du fas wu ñuy tënk du mbaam mu ñuy tënk ci kàddam nañ koy yow moo waxoon ne ba amee ñaari mandat bàyyi kon wërta yokk mandat
mbaa bu ko yokkee war na cee waxtaan ñi mu ko seqal bañ déggoo ci ak moom waaye ñàkk a def loolu nag moo tax ndaw ñi gis seen bopp ñi mu ko seqal gis seen bopp ñu ànd ngir yàlla di xëccoo am na ko wax dëgg ñu ànd ngir àddina xëccoo am na ko ci waxu dëgg kon war nañoo xëccoo waaye xëccoo nag warut a àgg ci juyoo wute mënta ñàkk gisoon ñun ñi ñëpp kenn bokku ci sa mbubb moo sol ñii dañoo bu dee ci tubaab yi ñii dañoo weex ñii ñuul ñii xonq ñii ñoo bokk diine waaye wutewuñ dañoo juuyoowuñ dañoo wute nii rek ak couleur wute yére ñun ñëpp ñoo bokk waaye ñoo bokk liñ bëgg est-ce que sunu wutu ko tax nañu xëccoo tax nañu ŋaayoo koo jooyal nag du ngeen daje mukk fi mu toll daa àgg ci juyoog waa population bi ak juyoog waa réew mi ndaw ñii ñoom ñoo bëgg a soppi ndaw ñii ñoo dal ci moom te nguur nag su ko yàlla yi jël nii rek lay demee ba muy jël nguur gi ñëpp ànd ak moom di ko apprécier waaye fi mu toll déggatul neex déggatul lu ma dalal xelam kon nag balaa àgg ci genn gàcce gi man li ma jàpp moo gën ci moom tey jàmmi réew mi mooy mu woo ñëpp waxtaan lam yëkkati woon mu teg ko ci suuf suñ waxtaan yi ba déggoo ci toxal ñoom ñëpp ñu toxal suñ déggoo ci wéel ci date bi ñu wéel mu wéel ci date bi yàlla yaakaar ne mooy solution bi waaye man gisuma leneen